alhamdulillah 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 alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa radiyallahu an sahibil khatmi wal katmi mawlana abil abbasi ahmad tijani wa radiyallahu an sahibil fayda mawlana cheikh al islam alhaji ibrahim Niass ñu wax jërëjëfe Baye Niass waxtu bi moo dem ñu wax ñun ñëpp jërëjëfe Baye Niass tant bi Baye Niass lim ñu defal ëpp na lii nañ wax Baye Niass jërëjëfe Baye Niass reer yaa ngi ñëw yëpp a ngi ñëw nañ wax jërëjëfe Baye Niass ñu wax jërëjëfe maam Cheikh Ibrahima Fall ca kaw nag ñu wax jërëjëfe maam Cheikh Ibrahima Fall ñu waxaat jërëjëfe maam Ibra Fall ñu waxaat jërëjëfe Baye Muxtaar Ka ana taalibe Baye Muxtaar yi ñu wax jërëjëfe Baye Muxtaar Ka ana waa kër Baye Muxtaar ñu wax jërëjëfe Baye Muxtaar Ka ñu wax jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré ana waa maqaam Ibrahima Baye Muxtaaro Baye Muxtaaro jërëjëfe Baye jërëjëfe Baye Muxtaaro jërëjëfe Baye jërëjëfe Baye Muxtaaro thank you Baye jërëjëfe Baye Muxtaaro thank you Baye jërëjëfe Baye Muxtaaro du yaanu may lii jërëjëfe Baye Muxtaaro du yaanu may lii jërëjëfe Baye Muxtaaro thank you Baye jërëjëfe Baye Muxtaaro shukran Baye jërëjëfe Baye Muxtaaro merci beaucoup Baye jërëjëfe Baye Muxtaaro du yaanu may lii jërëjëfe Baye Muxtaaro kajalla Baye jërëjëfe Baye Muxtaaro yaa isunu Baye jërëjëfe Baye Muxtaaro jërëjëf ñu wax jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré waa maqaam Ibrahima Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré tey la mawlidul xatmi ama naqshin tajalla sayyidan xool leen ko tahiran wa huwa zukaaw gis ngeen ko wala gisu leen ko ñu wax jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré ba jaxaay toj jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré dégguma dara ñu wax jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré dégguma dara de ñu wax jërëjëfe Baye Cheikh Tidiane Touré mawlidul xatmi ñi ko xam dëgg tey la ama naqshin tajalla sayyidan tahiran wa huwa zukaaw ñi ko xam ñépp xam nañ ne biñ ko nattee ci datu français bi ñëpp xam nañ ne 17 juin la boo demee ci téere yi nag yu bëri indiwu ko mais boo demee ci ahlu kashf ci fayda bi ñoom confirmé nañ loolu am na lettre yoo xam ne wax nañ ko te Baye confirmé na ko ci maanaam Ousmane Kafanka mi ko ñaanoon bisu katmiya mu dem ba mu yàgg sax Baye bind ko ci ginnaaw lettre bi tontu ko ne ko am na ñenn ci ñoon kashfu ci fayda bi am na ñoo xam ne tëdd nañ gis Cheikhu Tidiane ñu ne ko gisuñ ci benn téere nga wax ban bis nga judd Cheikh Tidiane wax leen ne maa nga judd ci 13 safar Baye confirmé ko biñ demee ba natt ko ba dàkk ko yëpp date yëpp biñ conformé dafa conforme ak 17 juin moo tax képp ku tudd Cheikh na Ahmada Tidiane rek 17 juin mooy sa bésu anniversaire kon nag mawlidul xatmi ama naqshin tajalla sayyidan tahiran wa huwa zukaako sëriñ bi jërëjëf ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziara ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay ñun yow la ñuy tiitaroo ñun yow la ñuy bégee ñun xool la rek doy nañu ñun gis la rek doy nañu dama dem Fass ziare xabru Cheikhu Tidiane ajjuma bii passé laa ñibbisi
àllarba bi ko jiitu moom ak man ak Zubeyru Chérif Zubeyru sëtu Cheikh Tidiane xalifa Cheikh Tidiane bi nekk Faas ñu julli tisbaar ba pare ma ñëw ne ko sa xarit ma ne ko suma sëriñ mu ngi lay nuyu mu ne ma kan mooy sa sëriñ ma ne ko Baye Cheikh Tidiane Touré mu ne ma tigi kooku ñun xam nañ ko fii mu ne kooku ñun xam nañ ko ñun njabootu Cheikh Tidiane ñun xam nañ kan mooy Baye Cheikh Tidiane Touré loolu rek dafa doy sant yàlla xam nañ ko fii xam nañ ko Faas xam nañ ko feneen fudul foofu kon nag sëriñ bi jërëjëf yaa ñu may teraanga yàlla na yàlla fay la kon ñun ñëpp ñu ngi tudd Cheikh Tidiane ñun sa turandoo lañ kon ñun ñëpp ci bis bi lañ amee tur boobu kon man sax tey damay puukarewu su ko defee nag ñu ngi noonu waaw jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré alhamdulilah su ko defee ñu dugg ci jotaay bi ndax guddi na sëriñ bi daf ñu waxoon rek ci mbaaxam mu ne bu ñu demee ba 23h30 rek ñu arrêté jotaay bi su ko defee ñu tàmmale waxtaan bi nit ñi jël ay kaddu ñoom ñëpp ñu barkeelu ndax fii mooy daaira Maqaama Ibrahima sëriñ bi ni mu tëralee mbir mi mooy ñëpp képp ku fi ñëw rek ci jotaay bi daf la yëg ci boppam nitam nga soppeem nga bu sañoon njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima yëpp dañuy daje fii bu sañoon njabootu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yëpp dañuy daje fii moo tax bés bi mu tànn ko tuddee ko njukkal Cheikh Tidiane ñu am nag tey ay gan yu màgg ay deretu Cheikh Ibrahim di ko xam ne wax dëgg fa yàlla moom mooy parrain wu daayira bi nga xam ne sëriñ bi daf ne moom mooy parrain d'honneur wu daayira bi mu ngi nii toog ci wetam di Cheikh Ahmedou Muntaxa Ibrahim Niass nga xam ne doom la ci Pa Muntaxa Niass Pa Muntaxa ku ko xamul moom ak ku ñuy wax Serigne Mamoul Niass ak Seyda Khady Fati ñoom ay doomu Yaafat Jaañ lañ Baye mooy seen wayjur sëtu Baye direct la di soppe Baye Cheikh Tidiane Touré di xaritu Baye Cheikh Tidiane Touré di ko xam ne wax dëgg fa yàlla daaira bii xam nañ ko di ko safoo di ko bëggee Cheikh Ahmed ñëw nga ci sa njaboot fii njabootu Baye Cheikh Tidiane Touré ñoo fi nekk yow xam nga Baye Cheikh ni mu mel ci yow duñ la ko wax ku la bëgg la ku la sopp la te njabootam yëpp macha allah kon nag sëriñ bi ñu ngi lay dalal fii sa kër yal na yàlla wattu la yal na yàlla sàmm la tànk yi nga ñëwee fii yal na nga ko delloo ci jàmm ci barke Baye barke Cheikh Tidiane waaw sakk nga fii ci xadara bi fii moom yaay borom xadara bi yaa moom xadara bi ginnaaw sëriñ bi moom yow yaay kilifa gi ci xadara bi ndax yow la ko parrainé nee na yow yaay parrain wu d'honneur u Maqaama Ibrahima kon nag loolu rek ñun doy nañu sant yàlla sëriñ bi xam nañ ko du parrainé ku nekk daayiram kon nag lu at yi tuuti tuuti rek ñun jàpp nañ ne daal am na fu mu xool am na fu mu gisee loolu moo tax mu parrainé la ko kon nag ñu ngi lay ñaan yow it yàlla dimbale la yàlla taxaw la ba sas bi nga xam ne sëriñ bi sas na la ko ci daayira bi nga mun ko motale ginnaaw moom ñu ngi nuyu suñu baay suñu wayjur koo xam ne wayjur la ci xadara bi muy Baye Sadisou Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Sadisou Fall nekk ca Koosi nekk fii nekkoon fii ci Dakar nekkoon ak sëriñ bi nekk suñu wayjur nekk wëllëre sëriñ bi nekk wëllëre Maqaama Ibrahima ndax fii li fi xew yépp ci kanamam la xewee kon Baye Sadisou ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay tatagal ñu ngi lay wax ne sa kër a ngoog say taalibe ngoog sa soppe ngoog muy Baye Cheikh Tidiane Touré sa diggante ak moom ñun xam nañ ko moom mooy suñ njaatige ca Koosi njabootu Baye Mokhtar yëpp moom mooy seen wàccuwaay ca Koosi kon nag kilifa gu mag la ca Koosi moom mooy porte parole bi actuellement ca Koosi lépp lu ñuy def ci ziar Mayra Fall moom mooy yore micro central bi kon Baye ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay tatagal ñu ngi lay ziara ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay te di la wax massa coono su ko defee ñu jox Baye Mbaye alxuraan mu jàngal ñu dara rek ci alxuraan su ko defee ñu tàmbale jotaay bi léemoo ko jotaay bi ndax Baye ñaan mooy karaamaam sëriñ bi bismillah tafadal mashkuran sëriñ bi ñu ñaan ndigal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات
والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم لا إله إلا الله يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبصرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن
كفى بالله وكيلا بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خلى ولد آخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى صدق الله العظيم الفاتحة الحمد لله رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit ñi fi toog ak mbokki taalibe yi nuyoo gi ñu ngi ciy jiital ki nga xam ne moom mooy taaru jataay bi ñu pare ne ko daayira bi muy Cheikh Ahmed Muntaxa Ñas ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar waaye nuyu googu nag dañ ciy dugal nuyoo kilifay pays bi yëpp jaarale ko ci Cheikh mu jaarale ko Cheikh Mun Amina mi nga xam ne mooy président Ansaaru Diin waaye ki nga xam ne mooy le représentant du xalif muy Baba ñu ngi koy dugal nuyoo bi ci sa nuyoo ak nuyoo xalifa bi yëpp ñu ngi koy dugal ci sa nuyoo di la ziyaar gannaaw loolu ñu ngi nuyu ki nga xam ne moom mooy borom jataay bi di ko ziyaare muy Baye Cheikh Tidiane Touré ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare di ko tatagal di nuyu muqaddam yi nga xam ne ñoo fi toog yëpp di leen ziyaare waaye tamit di profito tamit di nuyu autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi mu nuñ lim parce que temps bi dafa xaw a xat waaye képp koo xam ne autorité la rek mu nekk ci goxu Kër Massar ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare di leen ñaanal yàlla di wax ne kàddu yi sëriñ bi Baye Cheikh Ahmed Baye Cheikh Tidiane Touré kàddu ndokkeel la ñu ngi lay ndokkeel ci bés bi nga xam ne mooy bés bi nga xam ne moom nga oo julliti yàlla yi ci xéewal gu mag gi nga xam ne moom moo ñu fi dajale ñu ngi la ciy ndokkeel li tax mooy bés bi li ko sabab mooy njukkal Maulana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu su fekkoon ne dañ fi ñëw rek toog kenn ku ci nekk rek ne pat noppi wallahi lazim wóor nañu ne buñ demee dinañ demaale suñ càkkutéef ndax yéene gi nga am dajale fi jaamu yàlla yi loolu ñu ngi la ciy ndokkeel di ndokkeel tamit daayira bi nga xam ne mooy maqaama Ibrahima man nag damay sant yàlla ci loolu ndaxte en tant que président Jamiyatu Ansaaru Diin département Pikine Kër Massar am chance maqaama Ibrahima ñu jëlee ko ci département de Dakar bi nga xam ne moom la Barham Seck jiite di ko nuyu moom tamit parce que nekkoon na fi ñu indi ko toxal ma ko indil ma man yaakaar naa la bàyyi waxoon ci maqaama Cheikh maqaama Ibrahima man Samba Thiam am naa chance boobu sëñ bi maa ngi la ciy ndokkeel man maqaama Ibrahima lañ ma indil donc maa ngi leen wax marhaban bikum waa maqaama Ibrahima marhaban bikum parce que nag du mérite chance la ñu toxal maqaama Ibrahima ci département de Dakar indi la ko département Kër Massar sëriñ bi maa ngi leen ciy ndokkeele da leen wax nag ne ansaaru diin ni ngeen ko xamee rek lu bàyyi tëgg la jox ko taalibe yi maanaam pour ñu fasantikoo rek nekk benn moo tax nag may ndokkeel muqaddam yi nga xam ne ñoo teew ci tant bi tey wallahi lazim bàyyi rek lii rek la bëgg ci ñun dama xool gis
Cheikh Aziz Ndiaye ma kontaan et puis li ma gën a kontaan sax mooy dafa ñëw gis ne yëf yi xat na mu toog ci suuf mu wàccee bu ñu delluwaatee ci rul adab rek yéen ñi nga xam ne yéenay borom xam-xam yi Cheikh Aziz li mu def bàyyi bind fa lu mel noonu waaye nag may xool ay Cheikh Tidiane Thiam jógee Dakar maanaam ay taaru Cheikh Ibrahima Niass noo dajee tey ci tant bi donc lii lan lay firndeel mooy ne ñu ñëpp ñoo bokk benn naanuwaay ñun ñëpp buñ naanoon ba lap terewul ne géeju Mawlana Cheikh Ibrahima ba léegi moo fi des donc ñuy ndokkeel maqaama Ibrahima ak muqaddam yi nga xam ne ñoo fi teew du ndokkeel taalibe yi gis dal gi ñu dal ci ñoom waaye du jombe parce que koo xam ne kurus mooy yóbbalam tudd yàlla muy yóbbalam maanaam dal meññeefu tudd yàlla la donc maqaama Ibrahima seen dal gi ngeen àndal maa ngi leen ciy ndokkeel ne li leen seen sëriñ yare gis nañ ko donc lii taaru jataay bi la donc ñu ngi sant beneen yoon di gërëm beneen yoon ndax jataay bee xat bu jataay bi xamoon maanaam dinañ wax loo xam ne incha allahu rabbi lu ëpp lii la parce que am na ay tegtal yoo xam ne gis nañ ko ci jataayu taay la di gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. beneen yoon sëriñ bi mi ngi am beneen mbégte ndax moom sëriñ bi Baye Boubou Sy mi ñëpp xam moo ko xamal yàlla ci moom la yeggee ci yàlla ci moom la tarbiya nee na suñ yaay ba la ñëw moom moo ko doon taxawu ca kër ga kon yéen ay sëriñam ngeen bu ngeen fi ñëwee kon nee na mu ngi am mbégte ci ñëw bi ngeen fi ñëw ci contentement bu rëy bi mu am ci yéen nee na mu ngi leen di bu ngeen bëggee yeeweeku rek amul problème du leen téye waaye daal wax dëgg fa yàlla moom sant na yàlla ndax xamee na fa yàlla te xam na yàlla dëgg-dëgg xam yàlla macha allah kontaan nañ bu baax Cheikh Ibrahim bëgg nañ Cheikh Moussa kontaan nañ njaboot gi yëpp kontaan nañ macha allah jërëjëf alhamdulilah. su ko defee ñu continuer kàddu yi rek ñu jox Baye Malal mi nga xam ne moom moo yore fédération al imaamul hamal bi nga xam ne moo nekk kër Baye Mokhtar Baye Malal xeyrul kallaam ma xalla wa dalla tey moom 3 minutes rek lañ may ñëpp incha allah guddi na ba pare dañ bëgg ñëpp barkeelu ndax tey ñëpp a fi am kaddu macha allah jërëjëf sang bi. beneen yoon sëriñ bi mi ngi am beneen mbégte ndax moom sëriñ bi Baye Boubou Sy mi ñëpp xam moo ko xamal yàlla ci moom la yeggee ci yàlla ci moom la tarbiya nee na suñ yaay ba la ñëw moom moo ko doon taxawu ca kër ga kon yéen ay sëriñam ngeen bu ngeen fi ñëwee kon nee na mu ngi am mbégte ci ñëw bi ngeen fi ñëw ci contentement bu rëy bi mu am ci yéen nee na mu ngi leen di bu ngeen bëggee yeeweeku rek amul problème du leen téye waaye daal wax dëgg fa yàlla moom sant na yàlla ndax xamee na fa yàlla te xam na yàlla dëgg-dëgg xam yàlla macha allah kontaan nañ bu baax Cheikh Ibrahim bëgg nañ Cheikh Moussa kontaan nañ njaboot gi yëpp kontaan nañ macha allah jërëjëf alhamdulilah. su ko defee ñu continuer kàddu yi rek ñu jox Baye Malal mi nga xam ne moom moo yore fédération al imaamul hamal bi nga xam ne moo nekk kër Baye Mokhtar Baye Malal xeyrul kallaam ma xalla wa dalla tey moom 3 minutes rek lañ may ñëpp incha allah guddi na ba pare dañ bëgg ñëpp barkeelu ndax tey ñëpp a fi am kaddu macha allah jërëjëf sang bi. asalaamaaleykum maa ngi nuyu Baye Sadiou nga xamante ni suñu sëriñ la di ci teg Baye Cheikh Tidiane mi nga xamante ni moo waral jotaay bi di wax ci turu fédération bi Baye balaa ma ciy dugg di wax ñi nga xamante ni dañu ànd ak ñoom mooy muxaddam yi di wax ne ñu ngi nuyu it waa kër Maam Baye Niass ñu fi teew léegi Baye Cheikh Dramé mu ngi koy wax ki nga xamante ni kóllëre Baye Cheikh la Ahmed Muntaxa Niass waaye di wax ne jërëjëfe Baye Mokhtar jërëjëfe Baye Mokhtar jërëjëfe Baye Mokhtar dinaa ci ñëw après ci 1 seconde rek mais Baye dama lay wax ne tey fédération bi yëpp teew nañu ndax gis naa fi Baye Lamine Aydara mi nga xamante ni mu ngi jóge Gambie gis fi ñi nga xamante ni tey ñoom say àndandoo la ñu say kóllëre mais di la wax ne lépp loo xamante ni
man am naa chance teewee ko ak yow mooy moo tax nit ki lépp looy def suba da lay fekk man am naa chance fekk ñoom dinaa lim ngeen may ma tuuti rek mooy Baye Cheikh mi lépp loo xam ne dañ ko doon organiser kër sëriñam ci mbooloo dajale nit ñi dafay njëkk moo tax ñëpp dañ teew tey dama ci wax Baye Papa Gueye wax ci Baye Adama Diouf wax Moussa Fall wax Baye Lamine Aydara wax Baye Top tey damay wax ne tey xadara Baye Muxtaar yëpp a ngi fi ndax loolu la doon jëf kër sëriñam fekk naa ay yooni yoon yoo xamante ni dañuy woote pour dajaloo pour mbooloo defar kenn du ko fa njëkk te ay kàddoom yëpp man am naa chance boobu moo tax may wax loolu di wax ne nag ñun aussi fédération bi lépp loo xamante ni dañ koy yëkkati mooy booloo doon benn liggéeyal sëriñ bi te yéen ci loolu ngeen nekk tey tamit damay am mbégte ba pare wax ne dama koy wax sax ci tubaab man tey su ma fi taxawee sama kër laa taxaw Baye yow xam nga ci dara Baye Cheikh mi xam na ci dara Baye Pape Ndiaye xam na ci dara mosuñu nekk ñaar benn lañu jamono nag moo ñëw ba ay yite ñëw ñu am ay kër ak yooyu waaye benn lañu woon benn daayira lañu woon ñoo doon tase xaal bi tey loolu la ma joxaat fii di wax Baye Cheikh wax dëgg yàlla fédération bi yëpp ñëw na comme niñ ko waxtaanee ak yow parce que xam nañ ne loolu mooy sa taxawaay saa su ne ci loolu nga doon yëngu ñun bi ñuy nekk yëpp fekkee nañu ay daje yu bëri yoo xam ne Baye Wilane a ngi ci Baye Ndaw a ngi si ñëpp yow da ngay teew ñu nekkoon ci ginnaaw ñun nekk ay rakk mais ñu doon suivre li nga xamante ni loolu moo amoon donc ñu ngi wax ne jërëjëf di wax ñëpp ñu fi teew Baye Abdallah ak yëpp en tout cas ñu ngi leen di woo te duñ leen woo lu dul seen biir kër lañ leen woo ne leen fédération bi ñu ngi woo ñëpp pour ñu ñëw liggéey waxtaan nañ ceeg Baye Cheikh Baye Cheikh Tidiane Dramé du ma guddal waaye tey damay wax ne Baye Cheikh ñoo ngi kontaan ndax yéen a ñu doon wax loolu yéen a ñu ne woon sang bi saa yu paree dana dajale ñëpp kenn demul te tey jii jotaay li may wax yéen ñi samay mag xam ngeen ko Baye Papa Gueye Baye Adama Diouf Baye Moussa Fall Baye Lamine Aydara xam ngeen bu baax li may wax parce que yéen a ñu ko jàngal yéen a ñu ne dara xewul sang bi saa yu paree day dajale ñëpp xool leen tànt bi Baye Top maa ngi lay seedeel bu baax a baax jërëjëf Baye Cheikh jërëjëf. ah ndigal de duñ ko bañ waaye waruñoo wax ci jotaay bu mel nii dooy maayu rafaal toog sëtëb Baye toog ñëpp toog kii da di suñ mag rek digal ñu waaye ndikoon waruñooy wax waaye nag ñu ngi sant yàlla di wax rek la Baye waxoon rek laay wax hayaati rumuusun kullaha wa usaaratun tufasaru mama salikal xabru buxsira xabru boobu nag yenn ñu ko yàlla xamal Baye Cheikh Tidiane Touré tey firi nga ci baytu Baye boobu firi nga ci dara lu tax dajale nga waa Dakar yëpp tey yaa ngi jëlee lool ci Baye Muxtaar te loolu rek mooy liggéeyam mottali liggéeyu Baye rek mooy liggéeyam moo tax Baye bi mu fee jógee na Mahi Ibra Fall maa ngay dem feeg yaa ngi fi diina ji du yàqu tarixa bi du yàqu faydu bi du yàqu Mahi Ibra Fall samp faydu saani te yaakaar naa ne faydu saani wereeteentuñte ne mu ngay dem kenn wereeteentu faydu saani ñu doon dëgg laa du dëgg yëpp nangu nañ ne te faydu saani dëgg la faydatan suma faydatan bi tawaali bon Baye Cheikh jërëjëf waa fédération bi ñu lay gërëm di la tiitaroo lii rek mooy liggéeyu Baye Muxtaar motti li liggéeyu Baye rek mooy liggéeyam te dana ko def ndax Mahi Ibra Fall moo ko xoo ne ko waxal ak jaami yàlla yi bon bu la sampee fii nga defee nii bu ñu fi ñëwee dañuy xam tiitar dañuy xam ne ndeke ashaabi ka nujoomun ayamaxtadatum ahtadaytum sama sahaaba yi comme biddiw lañ tey yow yaay biddiwoo Baye Muxtaar fii bon Baye Muxtaar siggi na fii tey li yombul de dajale waa Dakar yombut kenn ku ne yaa ngay xëcc dem feneen di tiitaroo sa sëriñ moom nag dafa ñëw pour dajale waa Dakar dajale waa Sénégal dajale waa Afrique dajale waa monde bi ndax tufa saru mama salikal xabru bu sira xabru boobu mooy jëmmi Baye Muxtaar ji te dana ko def dëgg la dëgg la
fulaa ji jóg leen diggee bi mat na ismulaay azam lañ doxañoon sa dooj ba bisam keroog mboolem yonenti ñëw na ànd ak baay Barxaama ngir ndokkeel si waaji dëgg la Yaxya yoroon ileer di bay ngir xàll yoon bi Daawda yor rajom di way ak baat bu neex bi ñëw leen ñu uy si mbëru mbaay bi ñëw na dëgg la jëmmi Seexu Tijaani la waaye xamuñu loolu makkaama Seexu Tijaani la waaye xamuñu loolu dëgg la xaal ba Seexu Tijaani la waaye xamuñu loolu dañoo fàtte yàlla def jalaal ci réew ma dégg naa olofi naan wiiri jaari ndaari dégg naa olofi naan wiiri jaari ndaari ku fi mënta wiiri jaar ca Seexu Tijaani dëgg la buy meew du tax mu bew warta fàtte démb ànd ak baay du tax ñu bew duñu fàtte démb ànd ak maam taxul ñu bew duñu fàtte démb deelul ca yàlla ndey buy bu buy la yàlla yàlla fayal ñu la Seydi Baay Muxtaar Ka yàlla yàlla fayal ñu la Seydi Baay Muxtaar Ka Jàllo sa fiyanke baay bi dañ lay bëggee kamaal nga dëgg la waaw jërëjëf damay wax ne wallahi laasim ragal féete dafay xañ a péete ba ragaluma li may wax Baay Muxtaar la Baay xebal Dakar te moom wax na ko képp ku toog Dakar damaa ne kuñ ko warantee du sa morom bu dee xam-xam alxuraan moo ci man bu dee xam yàlla moo ci man bu dee jaamu yàlla moo ci man bu dee sufiyanke moo ci man nañ xool ñim yar garab gu ne meññetam ni moo koy jaay daam laa wax ku xool kii xam ne ni jëmm jii toog ki ko defar nen buy jar junne ana seq ga yéen a wax bàyyi Cheikh Tidiane ku xam ne Cheikh Tidiane moo koy gindi kuy sëriñam xam ngeen ne du morom nañ ko sant nañ ko gërëm te li may wax waxuma ci neexayn kenn kum neex kum naqari fayda bi dana daj te ci Baay Muxtaar lay dajee kenn mënu ci dara bàyyi ñese ko garantil maa ngi rafaa la ko signé ndax ni muy liggéeyee moom rek moo koy liggéeyee maam Ibrahima Diouf dafu de daf ne xaalam bu barxaama dégg tànkam bu ko yàqee fa war nu naa na wuutu foofa du ma ko wax te bàyyi mu ne maa Ibrahima Fall maa Ibrahima Diouf mooy waxee laa mu ñu pay bi mu ne ko yann yàlla bëggal say ndongo ci mbooti tiyaan yan nañ sooke xel mu baatin ñu ne diñ ko sooke danañ ko sooke kum neex ak kum naqar wasalaamu aleykum wa rahmatullah gàntal waxu sëriñ bi mooy bàyyi Cheikh Tidiane Touré waaye ñu ngi ñaan ndigal ci suñ nijaay di suñ sëriñ muy bàyyi Sadi Fall di doom ci maam Ibrahima Fall mi nga xam ne moo ñu boole ak Baay Muxtaar Ka Babacar man ak yow ak ñoom Cheikh Tidiane Touré mii ñoo daan dajee Yoof sëriñ bi duñu wax ne faydu saani bii bu ñu xamoon oto bu bees tàq ak nit koo xam ne du sonn mukk rajo bu dul paan mukk muy daw ponkal mi nekk ci kaw oto bi ak rajo bi naan faydu bi na arrêté faydu saani bi na arrêté faydu saani bi na arrêté mu ne ba oto ba màggat waaja kàttanam jeex rajo ba dootul mën a dem mu ne du tere faydu bi dana hegg fam jëm mu mel ni dañ ko daan wax lu tax
mu ne maam Ibra Faal moo ma fekk ci néeg mu fëgg ma hubbi mu ne ma génnal wax ak jaami yàlla yi ndax nit ñi dañoo war a xam te fekk génnoo wax ak nit ñi duñ xam. dama doon barkeelu kon naa xem foofu ñu joxe micro bi ngir waxi sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. duñ guddal mënoon nañ bañ a yëkkati ay kàddu ndax suñ sëriñ Cheikh Baye Wilane kàddu mi ngi gàtt na waaye diis na lool. Baye Babacar Diassé waxi nopp. Baye Malal noonu ko zalika ñooñ bu ñu waxee rek mooy man su ma wax ndax suñuy mbokki taalibe lañ ñu yàgg ñun ñëpp ak Baye Cheikh Tidiane sa njëlbéen ba léegi bésab tey bi nag man dama si mbégte goo xam ne nii dafa jéggi dayo Baye Babacar Diassé li nga wax ñëpp a fi daje ñëpp muqaddamu Cap-Vert yi ak Saalum ñëpp a daje taalibe yëpp daje te bëgg yàlla rek moo ko waral ak kóllëre gu rafet suñ diggante ak Baye Cheikh Tidiane Touré muy kenn si ñooñ sëriñ bi di taalibe Baye Makhtar boo xam ne bi mu sujjootee si ronam ba tey siggiwut keroog ba mu sujjee tey si ron Baye Makhtar ba léegi siggiwut musta jaayante keneen. bari na ay xarit bari na ay soppe ndax dafa jeex si Baye Niass buñ ne kii doomi Baye la rek daf koy xool bët bi muy xool Baye buñ ne kii sëtëb Baye la rek daf koy xool bët bi muy xool Baye buñ ne kii doomi Maam Ibra Fall la noonu ko zalika buñ ne kii sëtëb Maam Ibra Fall la noonu ko zalika lii nag dem na ba juralu ko mbëggeel gi nga xam ne nii moom la taalibe yi bëgg Maam Ibra Fall ñu ëlbate ko bëgg ko moom it bëgg gi ñu bëgg Baye Niass it loolu moo sabab ñu bëgg ko moom it tamit njabootu Cheikhu Tidiane ñëpp a ngi fi teew njabootu yónnent teew na fi Chérif Aïdara ngi nii kon jotaay la boo xam ne moom moo ñu ko may sens la si ñun mébét bu fi nit toogee bëgg-bëgg bu fi nit toogee ñaan ko fi yàlla te doon mooy yàlla wala lor jaamab yàlla billaahi wallahi tàllahi man gëm naa ne yàlla dina ko faj ngir walli yu teew fii nii góor yàlla yi teew si place bi kon bu ngeen ne jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré man sax mën naa dëgg foofu mayit suma tànk ne jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré taalibeeb Cheikhu Tidiane la tànkab saayaram bi dëggagut faas waaye ay tànki baatinam ñu ngi dëgg faas di dem di ñëw ay taalibeem li ñuy demee faas di ñëw car mara day taali jéggi na dayo si loolu lañ sukkandiku ba la ma doon wax sa Popenguine ñu toog bind lijaasa mu jógee Fass Cheikh Tidiane jox ko te demut sax Fass Baye Cheikh Dramé dégg ngeen lim nettali léegi xalifa Cheikh Tidiane ba lim seede si moom te moom tànkam sax demagu fa alhamdulilah jërëjëfee Baye Makhtar ndax moo ko nàmpal loolu Baye Makhtar moo ko nàmpal loolu moo ko yar si loolu ndax ñun ñëpp suñu génération yi dëgg-dëgg bi ñuy ñëw si Baye Makhtar si dund fànnaaw daanaka lañ doon xaw a dund mu ñëw nañu déedéet da ngeen di dox sayru naq ñu si pays Cheikhu Tidiane naq ñu si tarixa bi lépp tarixa bi rek mu fonkloo ñu ko ba kuñ àndal sax da nga fonk lépp tarixa bi loolu yëpp liggéeyu Baye Makhtar la kon jërëjëfee Baye Makhtar Ka jërëjëfee Baye Makhtar Ka jërëjëfee Baye Makhtar Ka sëriñ la ndax Baye Makhtar moo ñu ko wax moo ñu wax ne moom sëriñ la kon sëriñ la benn jamono
ñun ñenn si ñun ànd dem si Baye Makhtar ak xaalu taalibe bu ndaw ñëw na ko Baye dañ bëgg nga ñaanal ñu nekk sa taalibe daay man mu ne sëriñ si taalibe si man sëriñ si ñeneen taalibe si man sëriñ si ñeneen taalibe si man sëriñ si ñeneen kon Baye Makhtar keroog la ko signé décrété ko du dëgg Baye noonu la woon de beneen ba bés ñu dem song ko ak xaal bu doy waar beneen groupe bañ waxee mu ne ma yéen de am ngeen uriyatul itlaax dem leen booyal naa leen du dëgg booyal googa ba tey muy continuer di booy nii kon loolu dañ siy sante yàlla di ko sante suñ sëriñ Mawlana Cheikh Baye Makhtar Ka di ko sante tamit nag wax dëgg yàlla suñ yaay li ñuy wax lépp bu lekkee alam na ko gërëmee cooy bu ñuy jëriñu googu si Baye Makhtar gannaaw bu yaa Aïcha ñëwee si kër Baye Makhtar la sincèrement te moom doomu yaa Aïcha la yaa Aïcha moo ko wax moom doomu yaa Aïcha la taalibe Baye Makhtar la doomu Baye Makhtar la yaa Aïcha moo ma wax lii damay wax ñu ngi koy enregistré ku dem tegal ko dana wax ne lii maa ko wax dëgg la toog naa di waxtaan ak ñoom ba ay 2 heures du matin bisu gannaaw gàmmu si moom laa daloon këram gisul ma mu jaaxle mu oo ma téléphone jaaxle li tax ñëwuma ba léegi ma jël téléphone bi na ko Baye non jàmm rek la maa ngi nii si Baye Makhtar maa ngi wax ak moom ak suma yaay Ummul Arifina mu ne ma maire bi ne ma kooku kan la suma doom ji dégg nga de maire bi ne ma kooku kan la Cheikh Tidiane suma doom ji ma ne ko waaw mu ne ma joxal téléphone bi papaam mu nuyu ko ziyaare ko kon fa ma sukkandiku ne doomu Baye Makhtar la doomu yaa Aïcha la taalibe Baye Makhtar la leer na nàññe te loolu rek la nàmpal njabootam guddim yépp mu ngi si jéem a gërëm loo Baye Makhtar ak am toppam jéem a gërëm loo Cheikhu Tidiane ak am toppam jéem a gërëm loo Baye Niass ak njabootam ak toppam jéem a gërëm loo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak toppam kon kii bu ootee ne ñëw leen ñu ngeen jàppale ma ñu ànd njukkal Cheikhu Tidiane wallaay war na ko ànd ak nag sax bàyyam muqaddamu Cheikhu Tidiane la woon muqaddamu El Hadj Omar Ndaw la woon ëlbati ko tuddee ko Cheikhu Tidiane kon moom war na am na sañ-sañu oote ne nañ njukkal Cheikhu Tidiane kon daal ñu ngi wax alhamdulilah bëgguñuy gën a guddal ndax Baye Makhtar daal suñ xol sedd na si moom moo ñu teete moo ñu dimbale moo ñu jëriñ moom mi mooy sëriñam dagg lijaasa itilaax jox ko moo ko defar moo ko fermé kon bu demee oote si ndakaaru gi lu toll nii jàmm yàlla yi ñëw toog kenn yàkkamtuwut dëgg-dëgg loolu sant yàlla la ñu ngay ñaan si barke Baye Makhtar jotaay bi lépp lu fi aajo bu fi nit indiwaale te du lor jaamab yàlla wala yàq mbokk rek yan na ko yàlla faj si barke Baye Niass barke Cheikh na Ahmada Tidiane jotaay bi yan na ko yàlla samp ba sa tasta sara yan na ko yàlla téyel boppam barke Baye barke salaatul fatiha allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. alhamdulilah rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen tatagal di leen wàccee ci seen wàccuwaay di tàmbalee nuyoo bi ci Chérif Mouhamadul Amin Haydara ak Cheikh Ahmed Dam ak Baye Sadis Fall buñ jógee ci ñooñu ñu jàllale nuyoo bi ci Baye Wilane mi nga xam ne moo fi teew di mag di nijaay di bàyyi di sëriñ ci kër Baye Mouhamadul Muxtaar man sama kàddu yi mënoon naa ñàkk ndax ñi ma jiitu ci kàddu li ma waroon a wax nañ ko te ñoo nit suñ waxee awma kàddu ci seen kàddu yi waaye li ma bëgg a wax mënta ñàkk loolu moo tax maa ngi leen di jéggalu ci kàddu yi may teg ci seen kaw kàddu yi kàddu yi ma bëgg a yëkkati kàddu yi ngërmande la ak sant yàlla ñan ñoo moom ngërmande li mooy daayira maqaama Ibrahim
góor ñi ak jigéen ñi ci taxawaay bu réy bii ak yitte jiñ def ba jëmmal lii. ci waxi imaam Jaase dafa am lu mu wax ne njaboot ak Baye Makhtar gi yëpp dajee nañ ci ron tànt bii nii moo xam ña ca Saalum la wala ñi ci Cap-Vert wala fu ñu mën a bawoo ci àdduna rek daje nañ fii nii ci ron tànt bii. loolu nag su mënee am dafa am ñoo xam ne seen yitte ak seen taxawaay moo waral loolu muy ñan muy waa daayira Maqaama Ibrahim. kon jërë ngeen jëf gu ànd agut ak wàcc ñu ngi leen di ndokkeel ci seen bés bi yéen a ko moom ndokkeel ak Cheikhu Tidiane la waaye yéen a moom ndokkeel gi yéenay ndokkeel Cheikhu Tidiane ñun ñëpp ñu fekkee ne si leen ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla samp leen aar leen làq leen fu yàq yeggut yoon wi ngeen tege foofu la li ma xam ci yéen mën koo wax bëri na waaye danaa wax rek lenn ne gis naa ne ay nit ñu am fulla ngeen ñu am fayda ngeen te it ñu am yitte ngeen yitte jooju nag yàlla na yàlla saxal ko bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam comme dañoo wax ne nañ gàttal kàddu yi du gudd Baye Cheikh ñu ngi lay ndokkeel ci njukkalu Cheikhu Tidiane lu tax ñu di la ndokkeel mooy gis nga li may wax ci yitte ci xale yi nii ci yow lañ ko gis lii ku xam fi mu tàmbalee gis fi mu yegg si tey da nga xam ne yitte ak bëgg ak dogu moo ko indi fii mu nekk te loolu yépp yow la Cissé wax na ko tàng loxo ci kilopes gisuñ ñàkk fayda gisuñ doyadi gisuñ matadi ci Seydi Mawlaay Mouhamadul Muxtaar moo tax xaaruñ ko ci yow sax parce que gisuñ ko ci ay tànkam nga topp te ku topp ci ay tànkam yoon woo tege kenn du la ca fekk nga rus ñun suñ waxee jërëjëfee Baye Muxtaar mën nañ koo lay suñ waxee jërëjëfee Baye Muxtaar mën nañ koo lay nit ki nga xam ne kii wax jërëjëfee Baye Ñas suñ na ko lu tax mu ne ndax moo ma xamal yàlla waaye ñun dañuy wax ne Baye Muxtaar moo def ci ñun njub am na ñoo xam ne xam nañ yàlla lu jiitu ñuy ñëw ci moom waaye nekkuñu woon ci njubit nag biñ dajeeg moom lañ tege ci yoon wi leen teg ci njub kon jërëjëfee Baye Muxtaar comme kàddu yi du gudd nañ ko gàttal wax ne daal ñi ngi ñaanal sëriñ bi yàlla may la fan wu gudd ànd gu rek kàttan bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaa xam sa mébéti xol yàlla na yàlla defal la loolu te defal la ko ci jàppandal yow ak képp ku la ko yéene barke yonum sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhu Tidiane barke Baye barke Maay Rafal barke Seydi Mawlaay Mouhamadul Muxtaar ay dawula macha allah amiin yaa rabbi sang bi ci kàddu yu sàlle yi waa police ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant nga xam ne ñoom ay classe ay promotionnaire Ousseynou Bey lañ nga xam ne taalibe sëriñ bi la di muqaddamam di jawrinam ñoom ñoo nekk ci police bi police sant nañ leen gërëm nañ leen seen taxawaay bi yal na yàlla fay leen sëriñ bi police ñoom ñëpp ñu ngi sàkku nga ñaanal leen yàlla yokk seen grade yi te taxawu leen su ko defee ñu jox imam Touré nga xam ne dëkkandoo sëriñ bi la moom am na kàddu ci jotaay bi yaa imam sëriñ bi nee na ñu jox la comme na woon rek xayrul kallaam ma xalla wa dalla incha allah auzu billahi min ashaitan rajim bismillahi rahmani rahim asalaamu aleykum wa rahmatullah gannaaw bi ñu santee yàlla di julli ci seydina muhammad mi nga xam ne mooy sangu-sang yi moom la borom bi
duutoon baaraam ne ko laxat kaana lakum fii rasulillahi kooka guddi gi nga xam ne moom la sunu baay Cheikh Tidiane Touré mii jagleel muy kan muy Cheikh Seydi Ahmed Tidiane kookoy maamam boobu la ñu dut baaraam mu ne toppal leen ko fa mu teg tànkaam ngeen teg fa seen tànk mu ne du teggee teg leen loolu tey du ñu toogee fii dañ koy sante yàlla la ñuy njëkk tijjee nag mooy Imaam Ndiaye mën a toog Imaam Ndiaye mi ngi si jotaay bi waaye yàllaa ko oyofal bay dugg sax day laqatu ndax lan bëggul kenn koo xam ne rek da ko mën a gêner si ay mbiram Imaam Ndiaye ñu ngi la jox sa wàccuwaay yàlla na la yàlla teral gis nañ sa taxawaay bi ci des quartier gi yëpp dañu bokk dajaloo chef de quartier ngi nii toog muy Cheikh Omar Touré ñu fal ko chef de quartier mu bokkandoo toogandoo si jotaay ñu jël sunu lépp jébbal ko sëñ bii ak kanati Abdou Faye mooy président wu conseil quartier du délégué de quartier toogee imam toog président conseil quartier toog xaritam toog muy Léwo Ndiaye kon yaakaar na lépp matale na si biir quartier bi sëriñ bi quartier bi yëpp bokk nañu sukk di ñaan yàlla di sàkku yow si sa ñaan nga gën a barkeelal suñu gox gi gis nañu ñaan bi de wallahi azim ndax li ñu toogoon daaw fii wax ko fi renit toog nañu làqu toog yow wan ne la lan ñu defaloon lan ñu ñaanaloon gis nañ ko wax ko démb tey soog a ñëw kon loolu sant yàlla la yàlla lu yàlla may mucc ak muccule dañuy wax ne ñi nekk ca wàlla wa ñoo daanu si teen ba waaye ñi si penc bi nag ñi si pind bi lu ñuy def ñoom ñun ñii mi ne dëkk ak moom heure bu nañ ñu di ko xëy di ko gis heure bu ñu tax duñ toogee am soxla ñëw jàpp na taxaw ak moom jël suñu loxo tàllal ko si mu ñaanal ñu kon yaakaar naa ñu ñoo ëpp bénéfice ñëpp sëñ bi yal na la yàlla dëgëral yal na la yàlla lafal cat yaa xam li nga bëgg ak si sa njaboot wallahi azim yàlla na ko yàlla defal barke démb doomam dafa ñëw suma kër mu ne ah Pa Touré léegi sa kër gi rafet na de ma ne ko sa la de ndax moo ma ko ñaanal ma ne ko sa papa moo ma ko ñaanal ndax lu tax kenn ku ci ne nit ku ne la ko yàlla may jagleel ko nangul ko boo ko nangulee wallahi azim dina la mën a delloo lu ëpp loolu la waaye yàlla may diw nga ne du fi amee dara feebar boo xam ne si biir xol lay doon doo ko gis docteur bu ko faj doo ko mës a gis ndax ñaan amul docteur bu ko mën a faj dulu lan nga delloo li nga xam ne moom la yàlla nam damay bañ guddal nag ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp yàlla seede na kon quartier bi kontaan nañ ci moom te yal na yàlla kontaan yal na la yàlla lafal cat allahumma salli wa salli ala sayyidina muhammad wa sallim yow sa kàddu benn